lii di làmmiñ bokk na ci xéewal yi gën a rëy yi borom subhanahu wa taala defal doomu aadama yàlla subhanahu wa taala ne xanaa joxuñu doomu aadama ñaari gët ak làmmiñ ak ñaari tuñ kon mu wone solo si nga xamante ne cër yooyu am nañ ko solo ci doomu aadama kon dafa yàlla ci ki nga xamante ne ku xellu la ku jaar yoon la mu jëfandikoo xéewalu làmmiñ ci loo xam ne daf koy indil njëriñ mu indil doomu aadama yi njëriñ ci seen àdduna ak ci seeni àllaaxira lu mel ni tudd borom bi subhanahu wa taala lu bari di jàng alquran di jàngal nit ñi lu baax ak lu leen di jëriñ di leen laaye biir di dégle lu baax di tere lu bon di yéwénal diggante nit ñi ak yeneeni mbir yoo xam ne làmmiñ da ciy dugg mu aju ci bunt yi nga xamante ne moom mooy bunt yiw lu dul loolu rek nit ki dafa war a téye làmmiñam bañ a wax loo xam ne du neex bañ a wax loo xam ne du bokkul ci liy gërëm loo borom mi subhanahu wa taala